waa Ndindi ma jaay tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant na ñëpp gërëm na ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média. Sëñ Baara ki taalibun yaa mi noon na diwaan ku sopp Sëriñ Baara Xalil borom Munawwirul Bunyaan yow la nu di pee Sëñ Baara borom Munawwirul Bunyaan Baara Amina tolooy samaam Baara Amina tolooy samaam daawul xëccoo borom kaddi gi ak Mbàkke Kajoor na ñëpp jug taxaw ñu màggal Sëriñ Baara Xalil yow la nu di pee Baara borom kaddi gi ak Mbàkke Kajoor Cheikh Abdoul Khadar mooy maamam Cheikh Abdoul Khadar Mbàkke ku sopp Cheikh Jili borom Baxdaad Alaaji Fallu Laay mooy maamam ku sopp Sëriñ Baara Xalil jugal taxaw ñu màggal Sëriñ Abdoul Xalil Sëriñ Fallu mooy maamam Baaraay Moodu Lamin Moodu Lamin Sëriñ Baara sa maam lanu wóolu baari wax leen Baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin Baara Sëriñ Baara sa maam lanu wóolu baari saxaaya wax leen Baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin Baara Sëriñ Baara sa maam lanu wóolu baari saxaaya warito Baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin Baara Sëriñ Baara sa maam lanu wóolu baari saxaaya wax leen ku sopp Sëriñ Baara Xalil jógal màggal warito ku sopp Sëriñ Baara Xalil jógal màggal Cheikh Modou Fadal maam waay baari saxaaya wax leen Baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin Baara Sëriñ Baara sa maam lanu yaakaar baari saxaaya warito ku sopp Sëriñ Abdoul Khadar jógal màggal ko Jili mooy borom Baxdaad baari saxaaya wax leen Baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin Baara Sëriñ Baara sa maam lanu wóolu baari saxaaya murito Baaraay Moodu Lamin Mamadu Lamin Baara Sëriñ Baara sa maam lanu yaakaar baari baari saxaaya wax leen Baara Amina Tolo Mustafa Amina Tolo koo ci gis mooy Bamba baari baari saxaaya ku sopp Sëriñ Baara Xalil Baara Amina Tolo murito ku sopp Sëriñ Baara Xalil jógal màggal ko murito ana soppay Sëriñ Baara jóg leen màggal ko Cheikh Modou Fadal maamam baari saxaaya Sëriñ Abdou Khadar Mbacké maamam baari baari saxaaya wax leen baari saxaaya baari saxaaya baara ku la way am ndam baari baari saxaaya wax leen baari saxaaya baari saxaaya baara ku la way am ndam baari baari saxaaya wax leen baari saxaaya baari saxaaya baara ku la way am ndam baari saxaaya wax leen baari saxaaya na ñëpp jóg màggal Sëriñ Baara jar na ko jóg leen màggal baara ku la way am ndam baari saxaaya wax leen baari saxaaya baari saxaaya baara ku la way am ndam baari saxaaya wax leen baari saxaaya baari saxaaya baara ku la way am ndam baari saxaaya wax leen baari saxaaya baari saxaaya baara ku la way am ndam baari saxaaya faj aajo moo ca gën a gaaw Sëriñ Baara faj aajo moo ca gën a gaaw Sëriñ Baara Cheikh Marou Ba mooy sama Sëriñ Baara Baay Lamin Baara bëgg la Sëriñ Baara Xalil sa waay du ñee waayu keneen sa waay du xacc jëm feneen kenn du la gëm di gëm leneen sa diine doy na xarnu bi Baara Amina tolloy sa maam yow yaay borom bunyaan yow yaay borom taysiir yow yaay borom mbaam ji gaan yow yaay borom gusura yow yaay borom Munawwirul Bunyaan ku sopp Sëriñ Baara Xalil jugal taxaw ñu màggal nu Sëriñ Xalil Cheikh Mamadou Fadal mooy maamam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin yàlla na nga gudd fan. amin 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 li may jóge ci waa ji di ñëw ci yow tayatu ko. barke borom Tuubaa amin li ngay wax ci moom moo ko doon wax
dama koy wax ba faatu. amiin amiin. woon na ma ma gis. ndeysaan xool na ma ma xool. ndeysaan. def na ci man loo xam ne kenn mënu ko. ndeysaan. maa lay sëgul sëñ Mbacke Balla yàlla ko yàgg. ndeysaan. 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 amiin amiin amiin. amiin amiin ngeen yàgg fi ngeen amiin Mbacke Sëñ Tuubaa ñoo ngi tuub baax tey jégalu Balla sax. amiin amiin jërëjëf ndax moom mii defe naa ku miin jotaay bii di nga xam ne maa ngi moom sori noonu lool ndax day sama sëriñ jàpp ma lool te jëmmi Sëñ Tuubaa tax day xotti ay gesineer 10 mètres jox ma ko na ma addi Sëñ Baara ak yeneen teraanga yi nga xam ne mënu maa toog fii di ko wax bis bi ma koy wax Dakar la ma fekk fa laa jóge ñëw tey barke Cheikhul Khadim mu wax ma ci lu yéeme la nga xam ne nii Balla sax tey suñ asaka yéene rek lanu kii moo tax màggal gi man fii laa màggal si moo fi jógee incha allah bi ma jaar bi Sëñ Abdou Khadre damay daal di ñibbi barke Cheikhul Khadim ndax da ngay sunu cër bëgg nu lool fii laay def bis Dakar pour ñu Modou Mbaye mi nga àndal fekk ma cité Fadia nga ñaanal ma at ma ba mu delsee Sorano laa ko def sëñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadim Awa ba ne ma salle bi ñaata la mën na ko 800000 mun na ma fay naa ko def naa ko addi Sëñ Baara nga ñaanal ma ko Mbacke nga xam ne nii ren Sorano laa ko def ñoom soxna Aminata Diouf mi fa ñëwoon ko rek teranga ju ne jox nañu fa kon Mbacke dañ lay ñaan yàlla guddal si fan sagub Cheikh Mamadou Fadala nga sagub Sëñ Abdoul Khadre nga waaye sagub Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke nga kon ñu ngi lay ñaan yàlla guddal si fan ziar baax soxna Aminata Diouf mi ak borom këram bii dëgg yàlla rakk Sëñ Bakaay Mbay ñu ko yàlla defal ko tawfeex barke Cheikhul Khadim nga xam ne moom it daa bëgg Sëñ Baara lool sampal ko daayira ca Dakar Mbacke kon ñu ngi lay ñaan yàlla guddal si fan ñoo ngi jégalu bu baax suñu asaka yéen rek lañu waxee di jégalu bu baax suñu jëriñ ji Mbacke nga yàgg loolu te wér barke Cheikhul Khadim doon barke rek jërëjëf soppe yàlla ngeen fi ak loolu te wér barke Cheikhul Khadim jërëjëf waa Ndindi ma jaay tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant na ñëpp gërëm na ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah yéen a ngi seetaan Ndindy Média